أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna nu am yéene yi ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix muy Karbala doonoon xew-xew bu amoon muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Fatima az-Zahra di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge am lu ñu ci war a dégge mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeen li ni ci jëkk leeral ci xew-xew boobu yi mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp du xutoon diggante jullit ak yéefar waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi ay jullit yu daan seere ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii mel ni kon am na lu nu ci war a jànge mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokku diine gi waaye bokku deret moo ci amaat ñu bëgg koo jàngat njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom maye danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi satu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooye te doon doomi Muawiya mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am leeralaal it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom moo mbokkam Xasan waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseynu loolu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi insha allah danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yasid doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan wi ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew Xuseynu taxawaay yim amoon gannaaw faatug Muawiya ba Yazid toog ñu jaayante ak moom mu doon xalifa yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li insha allah ci biir loolu danañu ci waxaale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo ak yabal gim yabal Muslim ibnu Xaqil doomu baayam joji ngir mu lijjanti loolu yi ñuy wax ba xam wér na wala déet
daanañ ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci magi saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom. bu ñu noppee ci loolu nag danañ jàll ci dox gim dox ba àgg Karbala ak nañu ko faree mu doon shahid doon said radiyallahu anhu. waaye bu loolu jàllee nag kon danañu indi it fayu gi ko yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit jeexale leeral bésu Ashura bii mu xewoon li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate. ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon. Muawiya ibnu Abi Sufyaan Abu Sufyaan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaf ibnu Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyaan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyaan ca fatxu Makka bisu fatxu Makka. jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisub umratul qada waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbulu. Muawiya doomi Abu Sufyaan la. Abu Sufyaan kilifa la woon ci Qurayshin moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar doon kilifa guñ toppoon doon ku bari woon alal. bi mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. yonente bi ni ko waaw. mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal mu nekk ci ñii di la bindal wax yu gi na ci bokk. mu ni ko waaw. mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñu wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom ju jël ko waaye loolu yonente bi gàntal ko xamal ko ni ko dafa mënu la nekk ndax mën a desul boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum. bi ñu demee ba fatxu Shaam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju Muawiya ñu dem ci futuhaat yooyu ba ñu fatxoo Shaam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa. waaye bi fi Abu Bakar jógee bi fi magam jooju jógee Umar ibnu Xataab teg ko fa. Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya dolli ko sax yeneen dëkk. bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf. loolu mu waral Sayyiduna Aliyun folli woon na ko waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalante ak moom fas yéene duñ ko bàyyi. kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyaan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'minina ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko reye. kan mooy Xuseyn? Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Hashim di doomi Abdu Manaf ibnu Qusay. kon ay doomu bàyyi lañu rekk ci boo xoolee ci wàllu mbokk gi. Abu Talib mi way juru Ali mook
woy juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra. Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam. Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi. Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi. am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi. Xuseynu mi ngi juddu ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqental te mooy dafa yëy tàndarma logal ko ci gémmiñ gi yëngal ko ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gémmiñ gi ñaanal ko tudde ko Xuseyn. jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi ba ci bopp bi, waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu. imam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis danoo toog yonente bi ñëw fi nun. bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn, kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram, ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam. yisaa mu geesu foon kii, yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun. benn waay ne ko yonente bi ñii de dafa mel ni da nga leen a bëgg lool. yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma, waaye ku leen bañit nag bañ na ma. Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal, mu wax ne Asan ak Xuseyn. yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen, mu woolu leen ñoom ñaar ñooñi bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam. Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu mosaan génn di julli ji fajar, bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti, assalaa yaa ahlal bayti, julli jot na yéen waa kër gi, julli jot na yéen waa kër gi. daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawteef bépp bakkaar yéen waa kër gi te daf leen a bëgg a laabal ak laab. Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn. ba mu dee gis dafa wax ni yàlla ñii de sopp naa leen, nanga leen sopp. boroom as sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def na doon xutba ne kii see Asan ak Xuseynu ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu. yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen daldi leen di teg ci kanam. bu mu leen tegee ci kanam dafa wax ne sadaqallahu alazim, yàlla day wax na dëgg ni wax ji mu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom day fitna la. yàlla day wax na dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu jéem naa jéema muñ waaye mënuma ko muñ ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen.
Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseynu. Xuseynu ci man la bawoo may itam ci Xuseynu laa. Xuseynu ci man la may itam ci moom la. wax na ni ahabba allahu man ahabba Xuseynan. yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn. wax na yit ni Xuseynu sibtun min al asbaab. Xuseynu ab sët la ci sët yi. Abul Xaasim al Bagawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna ñu ca dul ñaari doomi ndey yi mu Yaxya ak Isa rek ñooy seen sang ñoom ñaar ñi. Imaam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee yonente bi dinu jiite gee saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu daldi tëb yi war ci kaw gannaaw gi bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi dal leen di yëkkati teg leen ci kaw yi poojam. Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay. mais bi ma waxee loolu mu melax ak melax goo xam ni dafa melxati melax gu leer yonente bi ni leen gaaw leen dem ci seen yaay. nee na leer gi dafa sax continuer ba ñu dugg ci seen yaay leer gi doon a arrêté. loolu bokk ci seeni ngëneel. Abu Daawud at-Tayaalisi nett li moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi. Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamonoonte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko mu am ngërëmam waaye nag booba gone la. Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Omar ibnul Xataab di ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Usmaan bun Affaan it noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal. Xuseynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis. xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin. Xuseynu doon ku ñu màggal doon ku ñu wekk mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu. bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya bëgg a jaayante ak moom wàcc xilaafa gi jox ko ko loolu dafa doonoon lu diis ci Xuseyn. xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam waaye Xasan ni ko wallahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal tëj bunt bi ba may noppi ci lii may def. bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag moo tax mu ni cell daldi cay génn waaye rekk d'accord. bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu Xuseynu ak Xasan ñëpp daanañu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk di leen yaatal di leen jox di leen may gu rëy. am na benn bis mu jox leen 200 junni ni leen jël leen ko man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man waaye foofu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën. bi Xasan faatoo it Xuseynu daf daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Xistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyaan Yazid ibnu Muawiya ci atum 61 ci gàddaay.
jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid bëgg mu wuutu ko Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakar ak Abdullahi ibnu Omar ak Abdullahi ibnu Abbas. ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci won ko ne ko dafa doyadi ci la muy def mu ñëw jégglu si ba Muawiya jéggal ko waaye nag bëggoon koo folli bëgg a fal Saïd ibnul Aas waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëtuwul dana la folli mun leen def leen ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibnu Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal ni ko weew wóor na la ne magi saxaaba yi dem nañ magi Quraysin yépp kenn nekkatu fi seeni doom rekk fi des te ba doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci rafet am xel kenn daqu la ci politique man de xawma lu tax lu tee sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahd am na lu tee sa baay mën laa def nga doon waliyul ahd ba bu fi jógee nga mën koo wutu. Yazid waxtaan ak baayam ci loolu yi moom mu waxtaan ci Muawiya daal di woolu Mughiratu bnu Shu'ba waxtaan ak moom Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga ko te Yazid mii sa doom ji mën na laa wóotu mënoo koo fal sa gannaaw teg ko fi sa gannaaw bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa gannaaw te fitnatu am sa gannaaw kenn du fi tuur deret sa gannaaw te man bu dee wàllu Koofa mën na la faa féete Ibnu Ziyad mën na laa féete ca Basra kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Koofa ndax nit it ak doomam nit ak bëgg-bëggam loolu moo waral bi Mughira joxee xalaat boobu yi te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko Muawiya déngu ci daf koo daal di delloo Koofa ca saase digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam ñu ñi mën a jaayante ak moom ngir mu mën naa wutu sama gannaaw noonu la Mughira demee Koofa waxtaan ak ña nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangul ko noonu Muawiya bind Ziyad rakkam Ziyad doomu Abu Sufyaan loolu la Ibnu Xaldun wéral waaye dafa doon doom joo xam ni nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jëkk ya ci la ko takkoon waaye nangu woon na ni doomam la waaye daf ko daan nëbbu xam ne loolu moo tax Ziyad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyad ibnu Abihi ñii di ko dàkkantal ci yaayam mu bind Ziyad diisoo ak moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam mu jox ko xalaatam bi mu ko joxee xalaatam Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yazid ñu jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jógee noonu la yónnee ci Abdullah ibnu Omar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdurrahman ibnu Abi Bakar moo doon taw Abu Bakar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdullah ibnu Zubayr ibnu Omar wax na ni ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu
waaye nag bi ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya ibnu Umar dafa wax ne kii li mu bëgg mooy kon ma jaayee ko sama diine prix bu yomb daal di lànk nag ni loolu moom dakkurum si Muawiya bind Marwan ibnul Hakam ni ko man mag laa te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw ma bëgg leen a tànnal ku ma fiy wuutu sama gannaaw te it bëgguma def dara te diisoowuma ak yow ni ko lii ma la wax dajaleel mbooloo mi waa Madina boobu ma nga Madina mu Marwan ibnul Hakam ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen amirul mu'minin dafa amoon yéene tànn ku ko wóotu gannaawam ndax mag la te bëggul ak juyoo di am gannaaw nit ñépp maasi ni ko waaw loolu koy rafet na te noonu bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañ lu ci tànn gi waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal di ne woo waa Saam fekk waxtaan nañu ñoom ba ñoom ñu d'accord mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko fewutu waa Saam daal di jaayante noonu mu bind Marwaan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu yi nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jóge noonu Marwaan dajale mbooloo mi ni leen amirul mu'minin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid te loolu mooy sunna sa Abu Bakar ak Omar waaye bi mu waxee ba daaneel Abdurrahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet xanaa sunna Kisra ak Xaysar kay ngay wax waaye Abu Bakar ak Omar defuñ xilaafa gi ci seen doom joxuñ xilaafa gi kenn ci seen bokk Xuseyn ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu ibnu Omar def noonu ibnu Zubayr def noonu Marwaan bind loolu Muawiya loolu mi ngi nekkoon ci atum juróom fukk ci gàdday ci atum juróom fukk ak benn ci la Muawiya aji ñëw Madina jóge fa jàll Makka ba mu ñëwee Makka yónnee ci Abdullah ibn Omar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ŋaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante ibnu Omar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi te xalifa yooye am nañu ay doom te it sa doom gënul seeni doom te lii nga def defuñ ko woon bàyyi famuñ xilaafa gi di ko jox seeni doom waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn loolu la Abdullah ibn Umar tontu Muawiya woolu Abdurrahman ibnu Abi Bakar bi mu tàmbalee di wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci yàlla ne li nga wax duñ ko def mbir mii danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngànj ci sa kanam muy aw xam ba muy wax bi mu waxee ba noppi daal di tëb woon ko ginnaaw daal di dem waaye foofu Muawiya ñaan ko yàlla ni allahumma kfinihi bi ma shi'ta yàlla na nga ma ko fegal ci nu mu la soobe wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurrahman moom mi waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi ni ko giñ naa ni yow lu ñu dugg yàlla ci dugal yow dangaa mel ni ak till goo xam ne njàppaan goo xam ne pax moom dugg bu ci génne dugg ci meneen pax ni ko luy sa xalaat yow mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax mu ne ko yow Muawiya tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax Muawiya ne ko yomu mu ne ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mbaa nga def ni Abu Bakar defoon mbaa nga def ni Omar defoon Muawiya ne ko lu ñu defoon mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abu Bakar teg ko ci seen kanam
Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw ñu ni ko wax nga dëgg kon defal ni Abubakar defoon ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Quraysh ku ko xaw a sori jegewuñ ci ak mbokk joxu ko mbokkam mu ko jege joxu ko doon boppam bu la soobee nga def ni Omar defoon Omar nan la defoon Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Quraysh ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii saa bu ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn ci ñoom bu ma dajeeg sama borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam Muawiya ni ko amoo leneen lu dul lii rek lii nga bëggoon a wax mu ne ko leneen yoruma leneen lii rek la bëggoon a wax mu geesu ñeen ni leen yéen nag ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax mun leen nag déglu leen ma tuuti bëgg naa leen wax tuuti nit bu la avertise wàcco naa yow yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax ngeen di ma weddi ci kanam mbooloo mi ma di ko muñ di leen jéggal maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu nit nag daa war a jéem a aar boppam daa war a jéem a protéger bakkanu boppam daldi woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñetti ñooñu mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi am wax ju ma bëgg a wax ñett ñi kenn ku ne ci ñoom na nga indi ñaar ñu séq ko ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi su ma waxee ba daaneel ku ci dolli benn baat moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la nañ ma daggal aw los leen nag bisimilah daal di yéeg ci mimbar bi moom noonu la leen xuppe moom Muawiya daal di yéeg ci mimbar bi daal di sant yàlla daal di koy tagg ni leen mbooloo mii ñooy tànnee fi jullit yi te duma def dara sa ànduma ci waxtaanuma ci ak ñoom lu mu doon rek dinaa ci dis ak ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wóotuma sama ginnaaw kon jaayante leen nit ñëpp daal di jaayante ñu ni cel sa fekk nit ñi ñu ngi doon néggandiku jaayante ak ñoom ñi ba mu noppee daal di war daal di jàll Madina nit ñi dogale leen ni leen waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante lu tax ngeen d'accord jaayante ñu ni wallaahi defuñ ko ñu leen lu tey ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee ñu ni ko danoo fexeel ñu ragal ñu di ñu rey waa Madina noonu lañ jaayante Muawiya daal di dellu Saam nit ñi biñ jaayanteeg Muawiya ci Yazid war ko wuutu Xuseynu nangu wutoon a jaayante jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxal biñ déggee ni nangu wut a jaayanteeg Yazid ñu ngi ko daan bind bataaxal di ko woo ci ñoom ci biir xilaaf ak Muawiya di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayante yow waaye muy bañ yii saa muy xalaat dem yii saa muy gàntal Xuseynu nekk ci loolu di deng diggante daa war a dem ak daa war a toog ba ku ñuy wax al Musayyib ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo ñu waxtaan ak moom ci ni ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon ak Muawiya sa jaayante ak Muawiya danga koy summi ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat xam nañ xalaatu sa mbokk Asan mu ne leen waaw man de maa ngi yaakaar suñu borom jox sama mbokk fay sama mbokk yéeneem ci fekk gu mu doon fekk aw ay waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgg ma bëgg a jihaad ak tooñkat yi noonu Marwaan bind Muawiya ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom mu doon ki fii jàqi fitna seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ne bis bu yàgg lay doon noonu la Xuseynu
noonu la Muawiya daal di bind bataaxel Xuseynu moom itam di ko wax ne ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar ci ab ŋaayoo ak yàq-yàq tey waa Iraq day yow xam nga leen ndax ñoo yàqaloon sa baay yàqal sa mbokk Asam ragalal yàlla te fàttaliku kullare gi nga jaayante woon ak man ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la Ousseynou tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na waaye man day li nga yaakaar ci man nekkul lu baax nag ci loxol yàlla nekk yàlla mooy joxe aw yiw bëgguma xareeg yow bëgguma juyoog yow te it nag jàpp naa ni sama ñàkk jihaat ak yow sunu borom dana ma ko topp ndax xuma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yëlif xeetu yeneen xeetu wii kilifteef gii nga yëlif xeet wi xawma fitna ju ko ëpp loolu mooy li doxoon ci ay waxante diggante Muawiya ak Xuseynu radiyallahu anhu Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam Muawiya bi mu demee ba toll ci di waaj a faatu dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan ni ko déglu li ma lay wax Xuseyn ibnu Ali ibnu Fatima bintu rasulillah nanga ko bàyyi xel ndax moom kat ku nit ñi bëgg la na nga jokk bokk gi dox ci diggante ak moom te ñeewante ko ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo sa diggante ak moom waaye boo yëwee ne la sa diggante ak moom rekk dina baax boo gisee ci moom la fit yaakaar naa niti boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo sun boroom dana la ko fegal ci ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal ndax ñoo gàcceeloon ñoo defoon baayam lañ seqoon ak moom ñoo rey baayam ñoo seetaan it mbokkam ne ko loolu daal denk ci Xuseynu na nga teey ci moom te jokk bokk gi te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir boo ko jàppee na nga ko jéggal ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange waaye moom ba tey bariwutu ay ndax moom jaamukatu yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamam rekk doy na te it fu nit ña féete fa lay féete ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee na nga ko daggate ay daggat bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow bul ko bañ ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yasid doomam jëkk muy faatu Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi fukk ak juróom ci weeru rajab ci atum juróom benn fukk ci gàddaay gi nit ñi dal di jaayante ak Yasid bind bataaxel jox ko Abdullah ibnu Amr ibnu Uways mu yóbbu ko ca Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyaan te booba moo nekk kilifa ca Madina ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu ñu jaayante yi ndax Muawiya faatu na jaayante bi nanga ko tàmbulee ci kilifay Quraysh yi ka ngay jëkk lijjanti ay mbiram mooy Xuseyn ibnu Ali na nga ko jëkk woo mu jaayante ndax amirul muminin di Muawiya dénk na ma ay mbiram dénk na ma ma def ndànk ci moom dénk na ma it ma sàkku ko yéwénal waaye Walid daal di yónnee ca saasa ci digg guddi gi ca Xuseyn ibnu Ali ak Abdullah ibnu Zubayr wax leen faatu Muawiya woo leen ci ñu jaayante ak Yazid ibnu Muawiya ñu ni ko waaw ba suba ñu xool ba xam lu nit ñi def foofu Xuseynu dafa daal di tëb génn ànd ak ibnu Zubayr ñu daal ni Yazid mii nu xamoon déedéet Yazid amul genn dogu amul ngor amul din Xuseynu ak ibnu Zubayr noonu dañoo génn ci guddi gi lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu muy Utba ibnu Abi Sufyaan waaye mu laajte Xuseynu ak ibnu Zubayr ñu kenn gisu leen
ndeke ñoom dem nañu màkk. ñu demee màkka Xuseynu dafa dem kër al-Abbas ibnu Zubayr moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu yàlla ba noppi nag di soññ nit ñi ci ñu xeex ak Banu Umayya. jamono ba nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn di ko xalaatal it mu dem Iraq ndax nee na ko foofa sa taalibe bi bàyyi fa nekk sa taalibe bi bopp lañ boo fa demoon danañu la jàppale. nit ñi di def saa buñ xëyee xëy si ci Xuseynu di dajaloo fi moom ñëw ci moom toog wër ko di déglu li muy wax. bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam di ko bàyyi xel. Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek mënta yëngutu ci dara mënta yëngal dara ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom. waaye nag bi armo bi ñëw Màkka it ci sababam la ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom waaye mu gañe leen gañaay lu leer loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Xijaaz ñu am fuñ ko teg mbiram it daldi siiw aw turam tasaaroo. waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn. nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg ngir mooy sang bu mag bi fi nekk mooy sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom. waaye nag waa état bi moom ànduñoo moom rek. noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ci Xuseynu di ko woo. biñ déggee ni Muawiya faatu na Yasid moo falu dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid. ki jëkk ñëw ci moom mooy ku ñu wax Abdullah ibnu Sabo wala al-Hamadani ak Abdullah ibnu Waal ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya. ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari ñu yor lu mat téeméeri bataaxel ak juróom fukk ñëw ci Xuseynu. am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat juróomi téeméeri bataaxel. ginnaaw bi ñu yónni Haani ibnu Haani as-Subai ak Saïd ibnu Abdillah al-Hanafi ñooñu it yor ab lettre boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw. ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom. wottee ko Yasid ibnu Muawiya di wax ci seeni lettre bég bu ñu bég ci faatug Muawiya di dal ci kaw Muawiya di wax ci état Muawiya di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn di wax ni moom rek lañuy xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam. bi bataaxel yi bare nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam di ñuy wax Muslim ibnu Xaqil ibnu Abi Talib mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg mbir mi ñuy woote. bu fekkee lu wér la doon loo xam ni lu takku la doon lu ñu xereñ lu wér lu amul yenn caaxaan dal bu boobaa na ko bind bataaxel yi ngir mu ànd ak njabootam te ñëw. daal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu yi. Muslim ibnu Xaqil jóge Màkka jaar Madina moom demee Madina la fa jël ñaari gidd ñaar ñu koy tegtal yoon bi waaye ñaar ñoo ñu ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la kenn jaaratu. moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar. dañoo réer yoon wa da leen réer xamuñ fu ñuy jaar ñu mar wu tar ba kenn ki dafa daal di faatu. loolu rek Muslim ibnu Xaqil gaaflu na ko daal di def teg ci barab waaye kaca di sit faatu. mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat defe woon dañu war a dëpp waay waaye Xuseynu
tontu ko yónnee ko ab bataakat ne ko na dugg Iraq rek lu mën a def na dugg Iraq na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko mu daal di wéy bi mu wéyee moom Muslim ibnul Haqil ba tàbbi Kuufa wàcc ci ku ñuy wax Muslim ibnu Awsaja al Asadi am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar ibnu Abi Ubayd as Saqafi waa Kuufa dégg ni ñëw na ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal wax nañu ni lu mat fukki junni ak ñaar jaayante nañu ak moom di dolliku ba àgg fukki junni ak juróom-ñett Ibnu Xaldun saxal na ne dem nañu sax ba fanweeri junni mbaa boog xalal aqalli ñaar fukki junni ak juróom-ñett ci ay nit moom jaayante nañ noonu bi Muslim ibnu Haqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak niñ amee pas-pas ci seeni wax dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na jamono boobu an-Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraaf ca Kuufa bi xibaar bi tasaaroo xibaaru ni Muslim ibnu Haqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom ñu di ko wax waaye mu mel ni ku ko faalewul lu may daal dajale na mbooloo mi xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak jooyoo bu leen fi andi fitna digal leen ñu booloo ci sunna daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci sama kaw noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi danga manki noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp yàlla di moo ma gënal kattan gu ànd ak mooy yàlla néew doole gu ànd ak topp yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy yàlla daal di wàcc waaye waajooju bind Yazid xamal ko li xew naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi ku ñu wax Aymaara ibnu Uqba noonu bind moom itam Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Kuufa daal di fab Kuufa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad mu boole ko al Basra loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko xelal da daan diisoo ak moom mu ni ko Kuufa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullah ibnu Ziyad kon nag nanga ko dénk fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra booleel ko ca Kuufa ngir li suñ boroom namm rek mun na la jaar ci ay loxoom noonu Yazid bind Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Kuufa na nga wër Muslim ibnu Haqil boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko ibnu Ziyad daal di jóge Basra dem Kuufa bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg mi ngi kaalawu kaalak somóor mooy kaalawu ba xar kanam bi rek di feeñ maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ mu kaalawoo kaala gu ñuul mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon dañ daan faral di kaalawu kaala gu mel noonu ba noppi doon kaala gu ñuul muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum ñu delloo ko am nu yónnee ko wa aleykum salaam marhaban bibni rasulillah waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek ndax boobu ñu ngi ko doon neggandiku nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom dajaloo fa bi muy dugg si Kuufa mi ngi ànd ak fukki gawar ak juróom ñaar Muslim ibnu Omar
ku ñuy wax Muslim ibnu Umar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyad la de du ki ngeen ko teg. bi ñu xamee ni moom la nag dañoo daal di tiit am njàqare ci loolu yi ñu def waaye Ubaydullah ibnu Ziyad tàmbali naa leerlu xibaar bi tàmbali naa leer ci moom mu wàcc ci pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyad pale ba ca Kuufa bi mu demee ba dal yabal benn surgaam bu ñu wax Maqil jox ko 3,000 ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si dangay mel ni ku jóge feneen rek maska wu mel ni ku bëgg a jaayante si wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñuy jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa mu daal di jaayante ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma 3,000 yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al-Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi néew ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër ga fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu yi ci Kuufa ci wulaat yi la bokkoon muy jaraaf yi bi Ubaydullah ñëwee nuy siwu ko dafa déclaré tawat bi ko Ubaydullah ibnu Ziyad fàttali ko dafa wax ne waaw ana Haani dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de dikkul de ñu ni ko kooku dafa tawat mu ni déet dégg naa ma ngay toog ci buntu këram dégg naa buntu këram fa lay toog am ci ñi fi nekkoon ku ko jubloo layel ni ko man seeti woon naa ko Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk waaye bi ñu ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyad bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani ana Muslim ibnu Aqil mu ne ko xawma ci moom dara. surga boobee mu yabaloon moom Ubaydullah mu doon ko luñutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom ndax jaayante na ba mu leer surga boobee jóg taxaw kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge jaayante ak moom ci kër Haani joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani surga bi jóg taxaw Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko ndax xam nga kii mu ne ko waaw bi ko Haani gisee daal di tiit daal di wax ne aslaha allahu al amir yal na yàlla yéwénal kilifa gi daal ni wallaahi woowu ma ko sama kër woowu ma Muslim ibnu Aqil sama kër waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko andil ma ko waaye wata mu jëngu ni ko nag giñ naa ci yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngir nga fa ko bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama dëggu noonu Ubaydullahi mere ko nit jegeel leen ma ko ñu jegeel Haani mu dóor ko weñ gu mu yoroon ci kanam nga ba xaañ ko ba toj bakkan ba Haani daal di tàng daal di mer moom itam daal di xëcc jeesi ju ab benn police yoroon bocc ko waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullahi ibnu Ziyad Ubaydullah ni ko yow sa deret dagan na ndax yow ab xaruuri yu nga daal di joxe ndigal nañ ko tëj ñu tëj ko fenn léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu xew dafa dal di war dal di woote ni képp ku gëm Xuseynu képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si ba mbooloo daje fa lu mat 4 junni nit daje fa ci waa Kuufa
booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. mu daldi leen di waajal wàccaayu guerre. ñi nekk ci wetu ndijoor ñi nekk ci wetu càmmoñ, moom mu dox nekk ci digg bi, ñu jëm ci Ubaydullah muy waar nit ñi ci mbirum xaani di leen wattandikuloo juyoo ni leen nag bu leen juyoo ngeen taxaw ci kii ñu téye ñu fa xàcc ko ci loxo yi ñoo ko téye ndax ay kàccoor lañ. booba kilifay nit ñi ak kàngam yépp yi ñu ngi ci ron mimbaram boobu. waaye bi muy ñëw seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Xaqil ñëw na, Muslim ibnu Xaqil ñëw na. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor, waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyaad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen, bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Xaqil, ñu xupp leen tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwut nangam nangam. Ubaydullah ibnu Ziyaad it daal di génnee kilifay giir yooyu, magi xeet yi, kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñam àndaloon, digal leen di nañ dugg ci Koofa waxtaan ak nit ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Xaqil. politique boobu la ci doxal, politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek. ñi di ko def yitaa am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow te ngaa dellu sa kër ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxawal. nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéene, te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yabal fi ay soldat yi yow mucc doo ko def, sa bakkan nga ci xottu na ngeen dégg li ñu leen di wax nag. waaw bu arme yooyu ñëwee nu ngeen def ak ñoom. noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk, di fa bàyyi ibnu Xaqil, di fa bàyyi Muslim ibnu Xaqil ba juróomi téeméer nit képp des fa ci ñeenti junni ña ko waroon. ginnaaw bi ñuy wàññiku ba ñetti téeméer nit des fa, ginnaaw bi ñuy wàññiku ba fanweer nit des fa. ba muy julli timis fanweer nit la àndal di julli, mu jaar ci buntu Kinda, ba mu génnee ba mu jullee gee ba noppi fukki nit a fa nekk, ba mu sëlmalee gee ñu ni për dem bàyyi ko fa. mu des fa moom képp, yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko ndax miinul ci dëkk bi, te ñoom ñépp dem nañ seen ngeen bàyyi ko fa. kenn desu ko koy wettali, kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. mu jóg nag topp mbedd yi jaxasoo ak lëndëm gi, moom képp xamul fu mu jëm, ba àgg ci benn buntu kër wàcce fa fëgg ko, ak jigéen génne fa. bi jigéen ji génnee mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal ibnu Usayd, dafa génnoon ànd ak nit ñi, yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. bi mu gisee Muslim ibnu Xaqil, Muslim ni ko dama bëgg ndox, dama bëgg naan, may ko ndox mu naan, duggaat ci biir. bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw, mu ni ko ndax dangaa naanut, mu ni ko kay, mu ni kon nag demal ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi nag, loolu rafet lu ma ko. Muslim jóg ni ko yow jaamub yàlla bi, yaa amatallah laysa li fi hada balad